أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki jullit mbokki taalibe yi noo ngi dellu si ci taxaw seetlu boo xamante ni mat na bàyyi xel lool ci kàddu yi nga xamante ni ñu ngi koy faral dégg fan yi xëy na nag ñoom li may bëgg a wax ni moom mooy ñi nga xam ne dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam suñu borom bind ko ci ak leer ci ndox ak ban ci suuf la ko bindee li may lay taaye wax ji mooy nit ki nag moo moom gëm-gëmam fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur lii ñuy wax moom ku mu neex gëmal la nga xamante ni moo la ca soob ku mu neex it nga weddi waaye na nga xam ne maanaam jëmmi doomu aadama ni muy feebaree ni la xel ak xol di feebaree am na ñoo xamante ni ay boroomi xam-xam lañ leen jàppe te fekk ñooñu seen xol dafa feebar seen xelit dafa feebar xam nga ñi nga xam ay wahaabi yoon lañ dafa am ñaari catégorie mooy ñoo xamante ni ñoom sax weesu na ay catégorie ndax ñoom dañuy mel ni kàkkatar rek fu nekk dañuy mbubboo seeni mbir rek am na ñoo xam moom dañuy taral ba ñëpp xam ne dañoo taral am ci ñoo xamante ne dañuy maslaa di wax wax yu xorom fexe ba campagne xeli nit ñi fexe ba campagne xoli nit ñi bu ko defee nag léegi nit ñi ubbil leen seen xel ak seen xol ñu sotti fa mbarit moo xamante ni kenn xamul lum doon gis nañ ci koo xamante ni moom mu ngi noonu daal di wax ne yonent bi sa ndax seen njiit li moo ko njëkk a wax bañ gën gannaaw bi nag ñu bëree koy wax ci ñoom kiñ ci mujjee gis aaya ba mu référé wu daal di wax ne inna masala isa indallahi kamatali aadama xalaqahu min turaabin ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni yàlla bindee aadama noonu ci suuf ak ndox ak ban noonu la ko bindee ci suuf ci ndox ak ban waaye aaya ba da ngaa gis fenn fu fi suñ borom tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul fenn foo xamante ne aaya bi suñ borom dafa tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax aaya bi waxut inna masala isa indallahi kamasali muhammad déedéet dane inna masala isa indallahi kamatali aadama te aaya boobu nga référé wu sax même buñ la ci toppee yow doo ci génn ndax parce que maanaam fi mu toll nii ci saahir nii rek yonent sallallahu alayhi wasallam ni mu feeñee ci àdduna maanaam yonent yàlla isa feeñewul noonu ci àdduna am na wuute ndax yonent yàlla isa am na woy juru jigéen mais amul woy juru góor yonent sallallahu alayhi wasallam am na woy juru góor am woy juru jigéen kon dèjà rek foofu rek échec la fi mu toll nii ñu dem nag ci li nga xamante ni mooy mbirum li nga xamante ni leer gi ngay wax xam nga nit ki nga xamante ni moom daa weddi loolu xam nga nit ki boo xoolee lislaam li koy yàq pas-pas li koy yàq du ki nga xamante ni daa xamut lislaam ki xam lislaam jàng ko xam ni muy xam ne noonu lay manipuler aaya yi ni lay manipuler alquran ji ndax boo déggee ñu ne suñ borom ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafizun yàlla nee na ñoo wàcc alquran te ñoo koy sàmm kenn du ko soppi loolu mooy xaraf yi moom suñ borom sàmm na ko nga xamante ni kenn loo ci yàq xale bu gën a ndaw mën na laa xam ne lii nga ci dugal du ci noonu waaye nag alquran mënees na koo soppi ca fiin wa mënees na koo soppi ci interprétation yi nga xam nit ñoo lañ koy def seen déggin soppi ko déggloo ko nit ñi neneen wahaabi yi nga xam ñoo bëgg a saxal lool nag di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam binduñ ko ci ak leer ci suuf ak ban lañ ko bindee yaa ngi gis ni ñuy wàññee daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu du lu bees ndax Makka ak Madina gii ca lañ ko commencé lépp lu tax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala képp ko tax ci moom dañ la fa raaf moom jëlee la fa ba nga set ñu taxawal fa seen mbir ak seeni programme ñi nga xam ñoo askan yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax daanaka kenn du leen tudd maanaam lu bokk ñoom kenn du ko tudd ndax jàpp ne saa buñ feeñee ñoom seen nguur gi ñu nekk fi mu toll nii nit ñi jëm ci ñoom bàyyi leen ñoom moo tax ñu fexe ba tuutal leen ci bët nit ñi ba kenn tegu leen fenn léegi nag ñu pare ci ñoom gis nga yàlla sax bàyyiwuñ ko ndax buñ nee bay sàkkal yàlla bank bu mu toog ak siis bu mu toog ak am ci koo xam ne mën na koo dessin yàlla joo xamante ni daal mën nga koo dessin yàlla joo xam day dox ci ay da ngay dégg muy riir di dikk
di jaar ci kaw ay gasoog ay ñaxak yu kenn xamul wàññi daraje wàññi maanaam suñu borom subhaanahu wa taala fii ba yow dootoo tegeti yàlla fa nga ko tegoon bu njëkk. léegi nag am ci koo xamante ni moom ni muy def mooy dafa am tactique bu muy jëfandikoo mooy masalan tey damay campagne nit ñi di wax ju xorom wax ji ree joo xam ne da ngay reeloo ko xorom lu ba nit ñi jox la seen xol nga dugal fa mbalit nga xam léegi yow maanaam fii xam nga dafa am ci nit ñi ñoo xamante ni maanaam da am na ñuy digloo mbir am na koo xamante ni ki muy diglu da koy diglu parce que daf koo neex maanaam man daal ak maa neex ma lay diglu waaye li ngay wax man lijjantuma ndax baax na wala baaxut ndax dëgg la mu dëgg ma loolu lijjantuma ko mais yow yaa ma neex. am ci koo xamante ni nag ñàkk gi mu lay ñàkk diglu moo yow da nga koo neexut neexoo ma daal moo tax loo wax rek ma sànni même bu dee dëgg ma sànni sama yoon. am ci koo xam nag moom dëgg lay diglu maanaam alxaqu min rabbikum man saa fal yu man saa fa yakun waaye nag moom dëgg rek lay diglu waaw bu déggee dëgg jàpp waaw nga xam moom jëmmi nit ki intéressé wu moom nekkul ci affaire yi nit ki mel noonu. léegi nag bu fekkee yow roo gi ngay wax ne suñu borom xam nga yow loolu doo ci génn ñoom ñu ko bëgg a saxal sax loolu duñ ci génn parce que ñoom dunduru ñoom jël nañ lépp delloo ko kon ci màdd. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jëmmi saahir si nii man nga ne ni yàlla bindee maanaam aadama bindee ko yonent yàlla Isa noonu la ko bindee ci saahir ci jëmm ji nii maanaam ci ndox ak ban mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam boo déggee ñu am suñu borom daf ko bind ci leer loolu mooy leerug yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xamante ni li ngay gis nii lépp nga xam nga alquran suñu borom nee na wa yasalunaka anir ruh quli ruh min amri rabbi loolu sax yéen comme dundoo leen ko dee su mën a dugg yéen foofu ndax mbir danga koy dund doo koy xam fi ne mbir danga koy dund doo koy xam waaw leer googu yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeru sallallahu alayhi wasallam googu noonu nga xam ne jaar na ci ay barab yu bëree ak ay tolluwaay yu bëri ak nam fay manifesto ak nam fay feeñee ba tax ngay gis nit koo xamante ni nit yàlla koo xam day dem ba fëgg dëndam ne man maa yonent bi sallallahu alayhi wasallam parce que leer googu moo tax waaw leer googu ci la yàlla bindee maanaam asamaan bind ci maanaam suuf maanaam ci la bindee malakut ak jabarut maanaam malakut ak jabarut bind ci aras ak kursi yooyu yëpp xam naa ne loolu du ngeen ko gëm parce que yéen da ngeen a jàpp ne lépp lu nekkul ci téere loolu du xam-xam fekk loolu fa la ak ndof commencé waaw yéen Sëriñ Tuubaa day wax ne xam-xam nekkul rek ci ay riwaaya luñ nettali képp déedéet mais xam-xam loolu leer la goo xam ne day nekk ci biir dundu nit ku jaamu suñu borom ba suñu borom dugal leer googu ci moom moo tax Sëriñ Tuubaa day wax ne wa sadril yawma nuuran saati an mala muy leer goo xamante ni leer la goo xamante ni ci lay tibb di leeralaat jamono ak léegi nag yow kon yow bu fekkee da ngaa jàpp ne lépp luñ bindul ci téere rek nekku moo tax ñoom saa boo lay waxee ñee la un téere bu ko bind dafa am loo xam-xam la boo xamante ni loolu da ngay dund yàlla moo ko wax maanaam wattaqullaha wa yuallimukum maanaam in tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan gis nga loolu mooy leer gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga yow mi nga xamante ni da ngaa diglu jox leen seen nopp yi danañu wàcce daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yow nga jàppee ko ni mindeefu rek la ndax ñoom dañ koy wax dañuy wax ne ma ana illa basharun mislukum yuuxa man daal mindeef laa comme yéen kon li tax ñuy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam risaala bee tax ñu koy topp mais du jëmmam xam nga dafa am loo xamante nit ki xam Sénégal nag daa neex a waxee parce que dafa neex a waxee lu gis nga Sénégal muy dëkk boo xamante ni saytaane bu dikkoon ba egsi da man maay saytaane mi yàlla di wax ci alquran ne maanaam inna shaytaana lakum aduwwun mubiin fattaxisu aduwwa mu ne leen xam ngeen saytaane moom ñu ne ko waaw mu ne leen man maa ngi nii taxaw te yàlla nee na ngeen jàppee may seen noonu ndax amoo leen benn noonu bu dul man saytaane moom gis nga fi na ba wootee nit ñi topp ko ginnaaw bu ñu xamee ne moom la carrément boo wootee nit ñi topp ko boo ko attaqué nit ñi défendre ko ndax loolu mooy Sénégal waaw moo tax fan ñii nga gis koo xamante ni moom nee na damaa judd fekk ñu ne ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
moom moo gën yàllaa ko yónni moo gën sa baay ak sa yaay man ma gëm kon léegi lu may firnde loolu yonte moo gën sa baay ak sa yaay dafa am loo xamante nit yàqkat yi dañ koy fexe di ko planté ci li nga xam di ko jëmbat ci xel nit ñi saa boo xamante ne dem nañ ba nga xamante ni léegi liñ doon jëmbat dëgër na loolu day doon lu sax ci nit ki ndax day dem ba jàppe ko ne loolu dëgg la te fekk du dëgg fi na yéen parce que yéen li leen nit ñi di fi ne gis nga leer li ngeen di wax ni naa yenn saa bi ni ko ci leer gis nga da ngeen a weddi roo kon yéen saxalatoo ne roo doomu aadama am na roo kon parce que yéen bu ngeen saxalee ne doomu aadama am na roo rek te roo gis ngeen ne suñ borom bind ko ci ndox ak ban yéen kon kay weddil ne malaayika amut saa bu ngeen dàqee lool rek dàq leen ne malaayika amut aras amut kursi yu amut lawhil mahfuz amut malakut amut jabarut amut dara amut ci ndax parce que yooyu yëpp leer lañ ko bindee moom te ruu doomu aadama gii waxuma la jëmmi doomu aadama rek gum mën a doon muy yow ak mën a ñëpp jëm sa ruu gi yàlla suñ borom subhanahu wa taala mu ngi ko bindee ca la yàlla doon wax ne wa yasalunaka ani ruux muy matière boo xamante ne suñ borom da caa jël bind cay mbir yooyu yëpp nag suñ borom mu ngi leen bindee ci leer gu yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaqiqatu muhammadiya bu ñu wax leeru yonent mooy dëgg xaqiqatu muhammadiya kon yéen nit nag bu fekkee ne dundoo mbir da nga ciy maalu loo xamut maalu ci bul jàpp ne lépp liñ bind ci téere yi nii soo ko doon comparé xam-xam dëgg maanaam liñ bind ci téere yi tam feeñ ci téere yi tamit xam-xam boobu noonu nga xam riwaaya la fi ne daanaka ak li nëbbu 1% sax matu ko moo tax suñ boobu wax ne wa fawqa kulli zi ilmin alim xam-xam boo gis rek am na xam-xam bu ko féete kaw moo tax suñ boobu wax yenn saa na ko rabbi zidni ilman muy dolli ma xam-xam foo toog rek na ngay sàkk ko dolli ko xam-xam waaye nag gis nga nit ñi waxa bi yu ne dañuy ñëw takk say bët ne la na xoolal rek gis nga fi mu toll nii ne la xoolal téere yi gis nga téere yi loo fa fekkul rek du dëgg loo fa fekkul rek buñ la ko waxee du dëgg fekk déedéet xam nga nit ki nga xam dafa dugg fii lekk ginaar génne man kat ginaar laa lekk am ko ko weddi doo ciy xuloo wedd na ko nit moom ngëm-ngëmam gis nga lëntal bu fi desee képp ku jàng diine mën naa lëntal gis nga ñoom dañuy fexe ba lëndal sama xel moo tax fi noonu gis nga koy jamono yi ñu toll na jamono internet la dafa am koo xamante ni ma leen ko waxee woon rek dañuy maslaa waxa bi dañuy maslaa donc da ci am ko xam day ñëw taral am ko xam day ñëw nag tactique yi ñuy indi boo demee ba jàpp ne xam nga leen fekk na jamono jooju xamagoo dara ci ñoom waaw dafa am koo xam ne dañu moom la ñuy wax Jordan Maxwell dafa wax waa ju am solo nee na gis nga yàqkat yi nee na waxtu wi nga jàppee ne xam nga leen nee na waxtu woo ci nga xam maanaam waxtu wi nga jàppee dem nga ba xam seen mbir jàppal ne ci waxtu woo xamagoo dara ci ñoom waaw man daal ma leen koy xamal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la suñ borom bindee mulku malakut jabu ci la bindee lépp loo xamante ni ci nga koy gis waaw loolu nag du doon loo xam ne fii dañuy toog di leen ko ba zaar del yaa ngi dégg ndax nit ki moom li mu gëm ko li nga dund nag xam nga ko li nga am loo xamante ne maanaam faaw mu dund yàlla faaw mu dund tasawuf doo koy xam comme ñoom yedd nañ tasawuf neen tasawuf dëgg kon ñoom moom nañ taxaw ne rek waaw ñoom ñi ngay gis nii li ñuy incarné nekkul ci ñoom parce que bu nekkoon ci ñoom lii ñuy wax duñ ko wax loo xam ne yow boo ko waxee xale bi gën a ndaw tey doog a judd mën na ko weddi boo saxee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam binduñ ko ci leer rek weddi nga ru weddi nga yooyu yëpp waaw te xam nga ñoom li lay xamal ne ñoom li ñuy incarné mënuñ koo dund mënuñ koo saxal mooy ñoom dañuy wax fi weddiwaat fee seen bopp léeg-léeg ñu tegal la wax joo xamante ni buñ la ko tegalee pare yow ci sa jëmmi boppam dañ lay sànni wax joo xamante ni day jamtaloo ñaari aram yëpp yow yaa fay nekk nag naan nii la nangam bu ko defee buñ la fa fekkee rek ramassé mu jàll moo tax bu yow ngeen tee ci ñii dañuy yàq pas-pas nit na boo koy diglu da nga koy diglu te xool la muy wax yàlla nee na bu ngeen wuutee maanaam bu ngeen nee ba wuute ci mel mbir kay delloo leen ko ci li yàlla yonte wax te lii buñ ko delloo ci li yàlla yonte wax mu weddi seeni wax ndax ñun kon nañu jàpp yi li ngeen ñu wax di bàyyi li yàlla yonte wax sallallahu alayhi wa sallam mënoo leen a fexe bañ manqué daraja yonte sallallahu alayhi wa sallam gis nga fii
lu ngeen fi lëntal lu ngeen fi wax tëdd ko sunu noonu dinañ ko leeral bu soobee yàlla nag noonu ko seel ko waxee rek Sénégal moom daf fee def ay borom xam-xam yoo xamante ni ñoom yàlla jaral na leen lu ne nangu nañ cee sonn nangu nañ koo xamle te lu waay lëndëmal ci dëkk bi ñoom danañ ko leeral yii ngeen di wax nii yow ngeen teg ko ci suuf de ndax loolu du jàll ndax buñ leen ci toppee sax rek xam ngeen ni yéen du jàll bu leen neexee nag ngeen dellu ci ay téere diw sangam nee na ko fii ak diw sangam nee na fii ak ku ko mën a wax nag ci téere ak ku mën a doon duñ ko jàpp indi leen nag ku mën a doon ku fi taxaw ne yoon saa bind ko ci leer loolu danañ ko weddi ak ku ko mën a bind nag ndax loolu amul bu ñuy wax naa yoon saa dañ ko bind ci leer jëmmam taxul ñuy wax de dafa am loo xam nag du ci mën a xóot parce que yéen gëmoo leen ko dundoo leen ko te leerug suñ borom nag wala la ya nit koy dund ba suñ borom xamal ko leen saa boo ko bëggee ba saada wala nga bëgg ko weer ci biti suñ borom weer la yow kon dama ne ngeen génn ci ngeen nekk te dem dundi tasaw bu ngeen ko dundee léegi ngeen wax yi dañ ko li lay xam ne nag maam yéen séqeegoo leen jéego jëm ci suñ borom wala séqeegoo leen jéego jëm ci dund li nga xam mooy tasaw mooy yéen li ngeen di wax nii rek wax yoo xamante ni ku ko dégg xam ne leen ree nga jàppee sa bopp borom xam-xam nag xam nga dafa am ñoo xamante ni fi ne jàpp ne ni ñii ay borom xam-xam lañ ba lu ñu wax rek jàpp ne des ko war a téye des ko war a jàpp léegi nag koo fexe bañ réeral na nag loolu tegoo kenn sa bopp nga wax rek ndax maanaam la suñ tubaab wax rek nit ki bu matee mu kalaf la ko war njëkk mu jiima xam lu ji diineem may ndax xamal daal ne loolu ñu wax ne yoon sax binduñ ko ci leer xam leen ne loolu amut de bañ nañ ko ba ñoom sax dañ yonte moom benn waaye nii rek lañ ko jàppee alquran ci tamit benn risaala la nii rek buñ fi indi woon yàlla it ñu wàññil la léppam ñun nag loolu duñ ko def duñ ci gëm dara xam nga ne buñ demee ba Sénégal neex ba nga xamante lu waay neex wax mu ngi noonu waaye daal ni nga xam ne tey leen ci ñoom de am na koo xam ne am na ñoo xam ñoom dañuy ñëw gis ne Sénégal moom boo fi nekkee di wax yu neex rek ak reetaanloo nit ñi ñu topp la nga ñëw jaaree fa di reetaanloo nit yi wax yenn yi bañ kii da nga bëgg faa jaare bëgg faa dugal yéen déedéet nit ki bu dee wax wàcc yoon da ngay taxaw bul intéressé wu ci nit ki ak jëmmam xëy intéressé li mu lay wax ndax mooy li yàlla wax wala li yonte wax waaw seen njiit wax na ko léegi na ñoom ñëpp ñu génn connecté wu ci Bluetooth bi rek bëgg rek commencé des bëgg ko saxal waaw téere gis nga téere nit a ko bind lam bind mën naa juum waaye bul foog ni loo fekk ci téere ñu bind ko rek da nga ko war a téye war koo def pas-pas loo tax ñu ne la nag maanaam képp koo xam amoo kilifa saytaan di sa kilifa waaw gis nga liñ bëgg a wax lépp sax mënuñ ko wax ndax maanaam mu ngi noonu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.